waaw noonu de am na moom, xam nga moom dafa doon koo xam ni borom xam-xam la, li nit ñi jàng jàng na ko. Waaye bu fekkoon ni njàngum alquran la, ñu ne leen ñu ne dafa commencé dafa fëtt, ndax bari naaw ay awham lool. Te li ko waral mooy daa am fu mu teg boppam, foofu mu teg boppam it dafa bëgg nit ñi teg ko fa. Moo tax yenn saa yi fu ko wax fekk foofa lay waxe, te du waajal la mu war a wax, te du ko maitriser. Moo tax mu bari ay awham, néew na mu wax ci lu aju ci taarix, lu aju ci yenn masaail yi nga xam ni dañ ko cay bett laaj ko ca lu dut ni da ci def, da cay def ay njuumte, say njuumte yu garaaw. Maa ngi topp ay fatawaam, topp naa ko lu yàgg. Gis naa ci ay awham yoo xam ni bu ma ko dajale woon dana doon ay téere. Awham yi day aju ci waxal borom xam-xam yi, lu ñu waxu askane masala ci téere te nekku ca, dàq mbir ne nekku ca, kenn waxu ko te fekk ña ko wax bari nañ. Jël wax joo xam ni chaise la, ne mooy waxi jumhur, te fekk wax ji chaise la ak jumhur ala xilaafihi. Loolu la ko waral nag mooy la nga tënk tayal, tayal mooy problème am. Ndax wala sax ñu wax ko ci ibaara bu gënaam teggin tuuti, mooy ñàkk jot. Waaw, ñàkk jot, amul jot, ndax la ko ñor mu koy lijjanti. Loolaa ko ñor ca la nekk. Xam-xam bi dafay acimaat ca la nga xam ni aaliqa bi dihnihi, te dihni nag yenn saa yi day naxe. Loola mooy moo waral njuumteem yu garaaw yi muy juum ci yenn masaail yi. Te yi ñu wax nii daf caa bokk, ndax du yër yërëm néew ne loola waral na njuumtey, ndax day juum yoo xam ni dafay flagrant lool. Moo tax ay waxam jar di bàyyi xel, jar di segg. Loolu tax na lépp rek ci li muy wax wala la ci day dellu ci internet bi rek. Waaw, ci ni ñu koy waxee, ci Cheikh Google lay dem rek. Lu ko Cheikh Google wax rek mu tànn ca la ko neex, yettaat ko, defaraat ko ba mu jekk, dal di koy askane boppam. Man mii jàpp naa ko ci flagrant délit, ci téere boo xam ni da ko askane woon boppam ci wàllu salaatu tasbih. Ba ma ko xoolee fekk na am na sama benn Cheikh boo xam ni ijaazaal na ma, mooy Abu Mohammed Al Alfi, moo bind loolu. Moom mu jël ko ci moom askane ko boppam. Ba ma ko ca jàppee ba am ñu ma ko jot a wax, ñoo ne ma ko wan sax Abdul Qadir Rachid Ndiaye, defe naa moom ci boppam wan naa ko ko bu yàgg, boobu demagul Saoudia. Wan naa ko ko ci sama kër, wan ko ñaar yépp. Xam naa nag loola mu jëna koo jote. Gis naa mu jekkalaat muqaddima yi waa ji nga xam ni da koo intixaaloon, ndax dafa defoon muqaddima ba mu jëloon muqaddima yi Abu Mohammed Al Alfi, Abu Mohammed Ahmed Shahat Al Secondary. Waaye day gàttal turam rek, naan Abu Mohammed Al Alfi noonu la tuddee boppam. Moom di sama sëriñ bu ma lijaazaal ci daanaka jull kutubil xadis, ijaazaal na ma ci. Kooka la intixaalu téeréem ba mu ko njëkkee dugal ci mawqiam moom docteur Mohamed Lo, da ci dugalaale woon même muqaddimay téere bi, même muqaddimay baxsu booba. Ba loolu amee dima ci tënbiihee ñenn ñi, xam naa ba mu ko yëgee ca la dindi muqaddima ba léegi. Muqaddima ba nekkatul ci site ba dindi na ko defaat ci muqaddima boppam bu gàtt, changé ci tuuti. Ne lii da koo dajale ci waxi borom xam-xam yi, te dajale wu ko bu waaji la jël. Njuumte ya nekk fële ci maas ya nekk fee moo nekk fii mi abil miya, amut lu mu ca wàcc. Maa ngi koy wax, maa ko woon Modou Kama Thiaw, ca ba ma ñëwee fii fekk si ma ca kër gi moom it mu def ci ay jataay, def na ci ay jataay di ci leeral yu am solo. Loolu am na beneen bu mu intixaal boo xam ni ci wàllu mawqifu Cheikh Mohamed Tahir Ibn Ashour min alshiiati walrafida, ci téeréem ba di ak tahrir wa tanwir. Moom it ca multaqa ba ñu defoon
yalla séré na ni multaqa bobu bañu ca dajé multaqa al-ali wal ashab première édition ba bamu koy ilqa la xamni li amna fu mako mësa liré wa man amon na fa waraqatu amal ci asbab intishar ash-shi'a fi afriqiya ñu bokkon ko wa sous région bi dekk yu bari ñewon rew yu bari ñewon nañu ci momit mu intihalon bahs bo xamni bahs magistère la bu benn way dama fatte turum ñu koy wax rek ci la udwan bi rek la gis xamni li amna fu bu ko gisee ginnaw ji bama dello ci maktaba shamila ak ci internet bima fekk ko fa dama ko bu qarana ak lamu wax mu doon tibqal asli yoyoo yeb amon na ginnaw bi nak gis na yit mu defat ci yenen modification motax xam xamam la chaque ni amna xam xam waye la nga wax tayel man mané ñaka jot motax lu bari du ko murajaawat amul jotu gëstu waye nak xam xamam egg na fo xamni lu mu gëstu man na ca yegg ci haqiqa lu mu bëgg bind bu ci bu ko joxé temps man nako bind waye nak wutalul bopam jotu bind wutalul bopam jotu bahs bo xamni dana doon lo xamni da ci am istiqlaliya naw amma lolu moy problème am jotu bind luy jariñe da naka gejna ca amal bopam jot budut mahattatam bo ba nga xamni lamu gëna ni rol moy saxal ci jëmum ji la nga xamni mom la dakal ña ca def ta moy taqdisul ashkhas ki bind taqdisul ashkhas deug rafetlu wuñu won ci mom muy bind ci taqdis bopam ci wone abqariyam ci mahattatun fi hayati yatim ba bind taqdisul ashkhas ba pare bind lo xamni day tax ñu taqdis la yow ndax ci téré bi lepp abqariyam lay wone abqariya ba ci jalbu jalanok abqariya ba ci gar abqariya ci abqari la ci gar abqari la ci football abqari la ci jalbu jalano abqari la ci lepp waaw lolu la bëgg wone ci téré ba ci lepp rek abqari la ci rafetul won ci kibina taqdisul ashkhas mu bind lolu ndax téré bobu xawma luy ñariñam deug la amna benn borom xam xam ñu neew lool ñu bind ci seen bop lolu amut ci kisaat ni amna ku melni suñuti ay nak suñuti lu jëk muy bind ci bopam da bind lu bare luy jariñ nit ki waaw da bind lu ne bind na ci xéeti xam xam mom lan la bind temps bi mu def ci mahattat bu ko defoon ci yenn xam xam yi dana am solo lool ndax dama la waxoon rek lu mu bëgg xam man na ko xam ci xam xam yi diine ak xam xam yi arabiya lu mu ci bëgg xam jox ko temps rek man na ca yegg ci xaqiqa man na caa def luy jariñ waaye bind loolu lu am solo lu du ris ñaari risaala yoo xam ni risaala académie la dellu bindaat amaana lu mel ni adabul mahjid xawma fi lislam ak ci wàllu baxs te loola daanaka musakira yi am njàngale la ci wàllu manhajul baxs al ilmi daanaka yooye la nga bind ña nga xam ni dañ laa safoo doyalaguñu ci sam bind ña nga xam ni dañ laa safoo doon ñu lay topp di la déglu doyalaguñu ci la ngay bind jekki jël temps ci mahattat boo xam ni dara nekk ci lu dul lii laa masamel ab abqari laa ci lépp ba ci gar ak jal bu jalaanu loolu kenn xamul lan la loolu kenn xamul lan la deesu ko layale ci borom xam-xam yi ma sa def lu mel noonu ndax ñoom dañoo bind ba nit ñi doyal ci seen bind ndéem doyal nañ ci seen bind kon loolu ñu bind yéem ñëpp ba ñu soxlaa xam ñii fu ñu jaar ba mën a bind lii ma mën a bind lii ñu jàng ñu wane nag ñoom ñooy ñen tarjama seen bopp loola noonu la demee tarjama seen bopp waaye tarjama yi jiit seen wàllum njàng lañ cay wax nag daawuñ ci wax loo xam ni day wane seen abqari ci yeneen i anam lu amul kenn njariñ waaw gar xeew yi na xale yi fowetuñu gar sax
rétu di jalbu jalano yoyo amatul wax yoyo danaka amul ben chance amul ben chance wa lol dal deug deug ñu rafetlu wul la ci manhaj mbindam limu mujjé génné di ay fatalam ku ko gis xamni juhudam nekku ci dul copy collé waaw amu ci lu mu ci def dul copy collé tartib ko sax tartib ci ay abwaab sax tayal nako def ndax amul jot nak wala sax ma wax la nga wax wala dafa tayal waaw amul jot wala dafa tayal ndax bo xolé fatawi ni lepp copy collé la suñu dom joju di modou kama ciaw mi ngi ci doon def ay leral yu ama ama am solo waaw copy collé la lepp man top na ci lu bare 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 ma ngi ci doon jokk ak mom tamit mom modou kama ciaw nay tamay sharati ko ci doon joxit gis na ci it ay mujazafat yu bare bare ci yenn masail yi nga xamni dañ ko laaj mu tonto ci no xamni yu jalibu sawab bi kulli saraha ndax askanena ay borom xam xam luñu waxul askane jumhur lo xamni al jumhur minhu bari wa jël masail shadha japp ni ijma la wala sax mu japp ni moy al mashhur wala moy qawl al jumhur lolu bari na ci waxam motax fata yi mujara bayyi xel bu deme ba yemul ci lolu waye nga xol li nga xamni moy ay masadiram ci fatwa mi ci majmu'u fatawam bo ci xone al ay masadiram don lu yene lol sax ndax غير معقول yow nga ne li say fatawa la non seulement lepp dang ko def copy collé le ci ëpp dang ko def copy collé cette copy collé pas gestu ci terre an naql man damay wax ni sax xam xam mom ke la gëna mëna wax li wër moy ki la gëna mëna naqlu ndax xam xam surtout xam xamu sharia paré won nañ ci allahumma ludub yenn ci ay nawazil yi nga xam ni yu xew ci jamono la te amul woon ca mag ña yooya moom la chaque ni laaj na ñu def ci ay gëstu def ci ijtihaad jéem ko wuutal ay atte ak tontu yoo xam ni dafay dëppoog sharia ak dëppoog maqasid sharia wa asraariha loolu am na la ëpp nag ca yooya ci wàllu jëflante jënd ak njaay la ci walu sey yu xew ci walu tibb la ci ëpp ci yooya lay aju wa yow nga bind ne lii sa fatwa la ba pare na say mawarid ca fatwa yooya mooy barnaamij nourun ala darb barnaamij bu daan am bu yàgg defe naa mën naa mi ngi am ba tey ñoom Abdulaziz bun Baz ak ñoom Ousseymine ak cheikh yu bari ñoo ko daan teewe ñoo ko daan taxawe nga ne loola mooy say mawarid nour ala darb maada yani hada benen bi nga ne man haju dirasi fi kulliyati alhadith alsharif wa dirasat alislamiya ne loolu mooy sa ñaareelu mawrid ci sa fatwa yi ndax téere bañ fa doon jàngale fi masaqil fiqhi mooy neyul awtaar te neyul awtaar doonul woon téere fi masaqil fiqhi téere bañ daan jàng kulliyati alhadith mooy bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtahid ci fiq bu fekkee nag ci ahadithul ahkam lañu daan jàng nayrul awtaar loola mooy muqarraru jaami al islam yi kulliyati alhadith xaasatan loola mooy muqarrar foofu waaye muqarrar ci masaqul fiqhi lam yakun nayrul awtaar qat wa innama kaana bidayat al mujtahid bu dee nayrul awtaar nag moom laa chaque ni muqarrar la woon waaye nag fi masaqi ahkaami al quran xadis sax lañ ko daan tudde xadisul ahkaam moom lañ ko daan tudde wala xadis tout simple te it nag la mu wax li téere boobu dañ ko daan jàng bil kaamil laysa kadalik bal dañ daan jàng abwaab muxtaara ci nayil awtaar abwaab muxtaara abwaab yu bari daan nañ ko jàng boo ko xoolee lépp lañ daan jàng qad laa yasilu ila rubui lkitaab kon laysa kitaaban kunna nadrusuhu bil kaamil lañ ko daan jàng fi lxaqiqati laa yasilu ila rubui lkitaab mahma kaana kasiran wala lu mu bari bari weesuwul rubu kitaab kon loola mooy ñaareelu mawridam ñetteelu mawridam al mawqii al électronique al islam su'aal wa jawaab ashi l faida min al islam su'aal wa jawaab kon kay lii du ay fatwa islam nourun ala darb barnaamiju fatwa al islam su'aal wa jawaab barnaamiju fatwa coppi fële colé mais lii mooy lan kenn xamut lii lan la
kon ala kulli hal li nga wax rek ak tayal nga ko tudde, waaye man dama ko tudde ñàkk jot, dama ko tudde ñàkk jot, maana amul jot moo tax muy jële fële rek di laaj Cheikh Google mu koy tontu. Mu laaj si dañ ko laaj, mu laaj Cheikh Google, Cheikh Google tontu ko ca jaare ko ci Nour ala Dar, Nourun ala Dar ak nu mu tuddati al islam suwaal wa jawaab. Ala kulli xaal maa la asafi shadid, yal na yàlla defaral ñu tawfiq ci sunu ngir yépp.